أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وقديمه وسلم تسليما وليعب سلامة وعافية وجل حياتي حياة سافية barke borom Tuba barke Tuba ak borom daraje xasaayiti mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara fi leen baaxoo di leen nuyoo ci sunu site bii di Kifne TV saa su nekk sunu émission bii di Bamba fépp ci lu baax di sant yàlla bu baax a baax teewaat ci jotaay bi tey ji ñu dalal ahlu xasaayit tey ñu fas yéene waxtaane xasaayit yi ak dëgg-dëgg njàngum xasaayit ñu dalal ci ñaari ndaanaan yoo xam ne ahlu xasaayit kenn dootu leen présenté di ñaan saa borom yàlla defal ñu tawféex defal ñu saadatu daare nii ci sama ndeyjoor ma dalal ci sëriñ Abdoulaat moom mu xadimatul amda Cheikh Abdoulaat ñoo ngi lay wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu Cheikh Abdoulaat. waaw waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sama Samba Ngom Mafatihul Bichri. ndeysaan maa ngi lay siyaare. di ñaan borom Tuba yokk laa taxaw saa yi ren wa bàcc nan. amiin yaa rabbi. ba di nga sumb ci liggéey borom Tuba bi yëpp. ak ànd koog waa Kifne TV yëpp. amiin seen borom kàttanal leen. amiin saa yi ak bàcc ba ngeen yeggale yëpp rek. amiin amiin nuyu bu baax a baax Cheikh Mamadou Muntaxal Basir. amiin mu yàgg fi te wér ak Serigne Cheikh Jumbo Fall ak ñun taalibe yi. amiin maa ngi nuyu waa Touba. ak mboolem fu ay nekk ci soppe yi Ndakaaru. ak benn daayira boo xam si ne. lañ doole njàng mi muy daayira Mafatihul daayira li jël fi kulli xayri. ndeysaan bu Touba. wa maskanam li jël fi kulli xayri wa maskanam li def fi kulli dayri. ndeysaan maa ngi nuyu sëñ Cheikhouna Gueye may jëwriñ ji. ak Serigne Abdoul Ahad Gueye. sëñ Cheikh Fall Taïf ñoom ak sëñ Bassirou Lim sëñ Cheikh Mor Diop ndongal moo koy mboolem daara ji ñëpp rek. ndeysaan bàyyi na kenn. ndeysaan ñëpp rek xam naa bu ci kanamee tuuti. incha allah taala jërëjëf Cheikh Massamba. jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad bu ci kanamee tuuti danañ gën a yaatal ndeem som na yàlla mi ñu sàkk sama ndeyjoor maa ngi ci dalal Modou Koundoune ñu gën ko miin ci Modou xasaayit di jànkatu xasaayit bu ñëpp ràññee Serigne Modou asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. waaleykum salaam sëñ Massamba Ngom Bichri. ñoo di ziar bu baax di leen nuyu. amiin di nuyu suñu jëwriñ jooju nga xamante ni moom lañ gënoon ci waxtaane muy sëñ Abdoul Ahad Gueye. ndeysaan di ko ziar di ko dox ak jooyam. ndeysaan di sëñ Tuubaa. di ñaanal xalif sëñ Muntaxa Mbakke. ndeysaan borom yàggal ko fi lool. amiin mu ànd ak wér. ndeysaan lépp li mu bëggee liggéeyal si Xaadim bi mu egg na mu ko mënee. ndeysaan noonu lañ koy ñaanalee suñu Cheikh Jëmba Fall. mboolem njabootu borom Tuubaa mboolem njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall. ndeysaan di ziare sama jëwriñ sama xarit. ndeysaan sëñ Abdou Karim Touré nga xamante ni moom moo ñu yor ci njàngam xasida ndeysaan rawatina di ñu teg ci yoon. ndeysaan di ziar mboolem mbokk taalibe bi yëpp rek. ndeysaan incha allah jërëjëf. jërëjëf Serigne Modou Koundoune noo ngi ñaan saa borom yàlla defal ñu tawféex kon mbokk yi yéen ñuy bàyyi xel ci saa su ne sunu émission bi di Bamba fépp ci loo xayte ni lu baax la tey jii ñu fas yéene waxtaane njëriñu xasaayit yi waaye balaa ñoo tabbi ci dëgg-dëggi waxtaan wi dañuy bàyyi Cheikh Abdoulaat mu bégal ñu ci xasaayit yi ndax sàllaw saxaar bu jibee gaar di daal di korne Cheikh Abdoulaat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني يوم عرفة بلسس يسر لي ميسر العسير مختار لي بلا مسير يسر لي ميسر العسير مختار لي بلا مسير ولا لغين لسواي مدبرا بما لا سر يدوم دبرا ما توجه المكاري ليا باقي نبا بسكري ووليا أنو رديت وواني رادي بلا مكاري ولا مرادي رد لغير جاتي سيطانا من طيب الممر والأوتانا خرى لغير جات اللعين يسوغ لغيرنا المعين هديتي من الإله والنبي كليتي سفد وسفد نبي
توفيق هاد قاد الإلام هدب ليالي مال بام بدل اليوم بربي قيب آسني ممن خلو خيب لا يتوجه لنوي مدب عني مغد مكاري وتعب سعادتي بغير مغو كتبتي وكوني العبد الخديم خسبتي سكر لي ميسر عسيري مختار لي بلا مسير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ndeysaan macha allah Cheikh Abdou Lahad Muqaddimatul Amda ci njàngin mu am solo bi ñoo ngi ñaan sa borom yàlla defuñu tawfiix waaye Cheikh Abdou Lahad duñ la bàyyi ndax tey si tey ku dégg ñi nga njàngee xam ne njàngin bi am na solo ba egg ci loolu Cheikh Abdou Lahad sa diggante xasaayit ana lu mu doon ak lan moo tabbal ci njàngum xasaayit. waaw jërëjëf Cheikh Massamba Ngom Mafatimul Bichri. ndeysaan yow sama xarit nga sama wëllëre nga. wér na. nu yàgg ànd ci ahlu xasida nga doon nit ku sell te baax. ndeysaan te bëgg sëriñ bi. am ñëpp. ndeysaan kenn xàmmewul ak jullit ñi. ndeysaan koo gis rek da nga koy def ne sa bopp ñu ngi lay ñaanal. taxawaay bi yàgg. amiin sama diggante xasaayit nag. ginnaaw dogalub sëriñ bi ci ëllës. ndeysaan xam ne tànnoon na ma. ma war a jàng xasida yi te booba gënewu ma jamono. dëgg la kon bi ma màggee di jàng xasaayit yi. kon tànn gi ci ëllës la. dëgg la. yàlla dogal ma nekk Touba. daan ànd ak ku ñuy wax Serigne Xabban ñing. ndeysaan maa ngi koy nuyu di ko siyaare ndax booba koñ ba. ñoom rek ñoo fa daan jàng xasaayit ma gis leen mu neex ma. ndeysaan ma ànd ak ñoom di leen awu di leen awu. dem ba nag yëf yi may tàmbalee jàng. ndeysaan di tàmbalee jàng bokk ci daayira bu ñuy wax li jël bi kulli xayri. nga xam ne fa la njëkk a teg sama tànk yi ay ab xasaayit. ne ma waxal ahbabtu rabbal alamin. macha allah. ku ñuy wax Serigne Cheikhouna Gueye. maa ngi koy nuyu. ndeysaan Serigne Abdou Lahad Gueye. moom it mu mag maa ngi koy nuyu bu baax a baax bu Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos. ndeysaan moom daf ma taxawu ci lépp. samay magit maa ngi leen di nuyu ndax jàppale nañ ma ci liggéey bi. ndeysaan ku ñuy wax Serigne Cheikhouna Gueye moom itam. ak Cheikh Issa ak Cheikhouna Mbodj ak ñëpp dañ maa jàppale ci liggéey bi. ndeysaan ginnaaw loolu sax maa ngi nuyu sax sama waajuru bu jigéen. di ko ñaanal sëñ Tuubaa defal ko tawfeex. waajuru góor yi yàlla na ko suñu borom yeggale. macha allah. waaye njàng mi daf daan def. moom saa bu mujjee bu ñuy tëj buntu kër bi sax daf naan nañ bàyyi noonu buntu bi ndax man damay guddee ndax liggéey suñu Tuubaa bi ci laa nekk. ndeysaan nga xam ne joxoon na ma cër boobu ci boppam muy waajur yi. yàlla dogal bi ma ci tàbbee. ndeysaan roy ci sëñ Akasa. ndeysaan daan naa ko roy di ko jéem. dem ba tàmbali nag di ci am sax ay programme waaye ndeke fekk na boobu sëriñ bi. daf maa jaarale foofu rek. ndeysaan ci laa mujj nag di jàng njàngum kuréel. nekk ci kuréel gi lool ba dem kuréel Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos. wallaay. ba nekk ci kuréel sax bu Touba. maa ngi leen di nuyu ñoom it bu baax a baax a baax. ndeysaan fii daal la njàng mi doore. ndeysaan di ginnaaw bi nag laa tàmbali di njàngum sëñ Ibrahima Gueye. ndeysaan moom it sama xarit sama baay maa ngi koy nuyu di ko siyaare si ndeysaan macha allah macha allah Cheikh Abdou Lahad wa kaana haqqan Cheikh Abdou Lahad Muqaddimatul Amda am na solo ci li nga indi ci dëgg-dëgg li sababu nga doon jàngkatu xasaayit am ne jàmbaar amul kuñ dimbale am waaye danañ tàbbiwaat ci yow incha allahu taala ñu feggoog sëñ Modou Koundoune sëñ Modou saxaar de bu jibee gaar moom it faaw mu korne kon ana lan ngay daal di kii bégalee ko soppe yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نفيت إبليس وما والاه إلى سواي أبدا يالله نفيت إبليس وما والاه إلى سواي أبدا يالله علمتني بك فلا أرتاب بك نهى لخيري العتاب ملكتني دنيا وأخرى وعدي ما اخترت لي بلا هدى أو جهدي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم يقول عبد الله أحمد الخديم للمصطفى التي له ثم يدوم يقول عبد الله أحمد الخديم للمصطفى الذي
الذي تقيد أعوذ بالله من الشيطان عند ممري وفي الأوتان أعوذ بالباقي العلي رب الفلق من شر ما يخلق وما خلق باسم العزيز الله والرحمن والمالك الرحيم ذي الأسمان الحمد لله الذي لأعطنا إعطاء من ليس يزال المعطنا أذكره بالعقد والفقه معا تصوفي وبالذي لي جمعا وأفضل الصلاة والسلام على الذي تذره أقلامي ربك ربي اهتدى عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ndeysaan macha allah Modou Koundoune ci njàngin wu am solo bi ndeysaan ku dégg njàngin wi sa xel dana am ci lum jëm waaye Modou Koundoune ñi lay teewlu boo leen bëggoon xam boo leen bëggoon wax Modou Koundoune an lan nga leen di wax kan mooy Modou. waaw sëñ Massamba. ndeysaan question boobu moom ñu ci sawar doon bu baax. ndeysaan sëñ Modou moom. am ndongo la rek. ndeysaan day xool ci magum taalibe yi seen i doxalin. ndeysaan parce que Tuubaa gërëm moo topp ci. li ca dox. ndeysaan sëñ Modou fépp fu baax fu mu dégg lu baax. dina ko jéem a teg tànkam. kéem kàttanam. ndeysaan waaw ànd koog nag suñu mbokk jàngkat yu baax yi. ndeysaan nga xamee ni defuñu lu dul ngërëmal borom Tuubaa képp. lu leen koy may ca lan nekk. ndeysaan dafa yéene topp seen ginnaaw. di góorgóorlu sëriñ Modou Koundoune moom ku ko bëgg a xam mi ngi ganee jamono yëmbal. waaye bi mu demee ba am fukki at ak ñett ci leen ko yóbbu Tuubaa. mu nekk fa ci kër way juróom bu góor. dañ fa jàng alxuraan. ndeysaan màggee fi ñuy wax Hizbut Tarqiyyah. ndeysaan te boori Aliya am boo jëm daa jaari batu. voilà jàngee fa màggee foofu sama kër way jur bu góor. ndeysaan waaye njàngam xasida nag def ko moo ko Tuubaa moom. ñu santoon. suñu way juru jigéen jël si ñu ñëw fii Ndakaaru ci moom. waaye bi ñu ñëwee Ndakaaru gis yu doxee nga xamante ni wuute nag doxinu Tuubaa. ndeysaan waaye daanañ gis ay jàngatu xasida yu am passif. ndeysaan leen gisee nag suñu xol dellu ci liggéey bi. ñoo xam ne ñun ñii kat dañoo war a yëngu ci sëriñ bi. ndeysaan te sëriñ bi fu ñu toll rek na nga ñuy jox ay signes yoo xamante ne dañuy wan ni ñun dañoo war a jàng xasida. waaye nag bañ nekkee pour tànk Abdou Lahad Koundoune mi nga xamante ni moom la ñuy roy. ndeysaan fële ca Touba dañ ko daan topp. ndeysaan baas buñ dégg mu fay jàng rek ndax booba Xaadim Gay la daan roy. te baas buñ dégg mu fay jàng rek ñu daan fay dem toog ànd koog moom. ku ci mel ni sëñ Talla Niang moom tamit xaritam la maa ngi koy nuyu ba ci sëñ Iliman Touré bi nga xamante ni. moom Mara Seck la daan roy. ñoom ñëpp maa daan ànd ak ñoom boobu maa ngi tuut tànk laa. waaye bi ma ñëwee fii nag laa gën a xamaat lan mooy dayub jàng xasida. ndeysaan xaw ma sax lu tax ma jékki-jékki rek daa tey ne. ndeysaan waaw comme li sëñ Abdoulaye wax sànq rek suñu Tuubaa moom fu mu lay falee. yàq du fa yëg. dëgg loolu la rek maa ngi jéggi bu baax sama fan. ndeysaan jërëjëf Serigne Abdou Lahad ndeysaan Serigne Modou Koundoune nuy siyaare Serigne Abdou Lahad Koundoune moomu nga tudd ak Serigne Ilimane Touré ak Serigne Ibrahima Gueye ak mboolem seen ahlu xasaayit Serigne Abdou Lahad Touré kazaka moom it ñu ngi koy nuyu di sunu baay di sunu lépp moom buñ ko tuddee rek yóbbu nañ mboolem seen jànkatu rajas yi mu mel ni Serigne Modou Koundoune kazaka Serigne Abdou Lahad maam da ngeen a njàngin woo xamante ni njàngum bu raar la te njàng la goo xam ne bu jafe ci jamono ji ñu toll nii ban yëg-yëg ngeen di am ci xeetu njàngin woowu ndax boo seetee ñiñ gaa ñi baaxoo mooy njàngum aw te nit ñi moom lañ gën a jublu ngeen wàcc fa loolee nga xam ne amaana moo gën a maye koom ngeen ne fa ñukk nekk ci njàngu benn bi ban jubluwaay la. waaw jubluwaay bi lépp ci bëgg-bëgg sëriñ bi rek lay wéeru. ndax soo dee xool ay jamono. sëriñ bi am na ñu ko daan jàngal. waaye buñ ci masaana boole loo xam ne bokku ci rek. day daal di jóg fatu. wala mu tere leen ba beneen yoon. loolu nag la ñuy sàmmanteel ñun ñi nga xam ne dañoo ahlu xasida. ndeysaan ba di ko jéem kàttan ni ko sëriñ bi bëggee bañ koo defee ni ko nit ñi bëggee. ndax sëriñ bi moom moo ne woon képp kuy jàng xasida boo dee kenn maa la ñaareel. boo dee ñett bu fekkee ñaar ngeen maa leen ñetteel. moo tax sàmmante googu ñuy sàmmante ba bépp jàng heure bu ñuy jàng rek duñ bëgg ak daray àdduna feeñ ci. waaw ndax dafa am loo xamante ci suñu xol lañ koy fas. mu yem ci suñu digganteeg sëriñ bi. mooy li nga wax sànq rek suñu mbokk jànkati aw yi. ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen jox seen wàcc di leen ziar. waaye sëñ bi moom xasidaam yi moom fas yéene woon ci def loo xamante ni. amaana jàngin woo xamante ni moom bu ñëwoon ci mu jëmi boppam. te du fa ne day daal di jóg dem. waaw bokk na ci ñu gën a
xiir ñuy jàng moom. macha allah jërëjëf si Abdou Lahad jërëjëf Serigne Modou Koundoune macha allah waaye si Abdou Lahad mu mel ni sëñ Modou dafa wax lu am solo waaye tey si tey bayit bi nga xam ne borom Tuubaa wax na ko ana tey si tey bañ jàngat lañ ci am muy kitaabati faaqa suyuuxu tarbiya wa kulla xayri wa suyuuxu tarxiya ndax nit loolu mën a nekk ci moom ba noppi mu yóotu leneen loo xamante ni lii moo ko gën si Abdou Lahad. waaw jërëjëf Cheikh Moussa Mba. yaakaar naa laaj boobu. li ci sëñ Modou mi wax maa ngi koy siyaare. ndeysaan xel day fattu. koy siyaare bu baax ku baax la sama xarit la. wér na. lii nga laaj. dafa mat a leeral. ndeysaan ndax sëñ bee ko wax. wér na. li ma ci gën a yéem nag mooy. ñun ñëpp suñu wayjur. yóbbulu woon nañ ñu daara. di sonn ci ñun ngir ñu baax tege ca yoon wa. waaye loolu daa mel ne benn jógee daara ja. taxul loola am. waaye ban ne càppit xasaay la suñuy wayjur nag am lañ bëggoon ni alhamdulilah rabbil alamin pour doom yi baax nañ. loolu nag xasida li yaakaar naa yow mii xam nga ci dara. wér na. ndax ku nekk boo nattee ba nga jàngagul xasaayit ak ba nga tàmbalee jàng xasaayit na nga meloon. wute na. wute am na lool. wér na. xasaayit nag moom nit jàng na alxuraan mel na neen. alxuraan ni muy màgg fi ne. am na ñoo xam ne jàng nañ alxuraan ba mokkal ko mel na neen. waaye xasaayit moom. ku bañ a baax tege ci raay wa. bul jàng xasaayit. kon nag te daf lay defar saahiran wa baatinan. wallaahi. defar gi nag. maanaam taqoo lay laaj. muy nekkal sëriñ bi. wér na. yaakaar naa sëñ Massamba Ngom ma Fatimul Bisri. ndeysaan. demut fenn naan dee leen ma woowee sëñ Massamba Ngom ma Fatimul Bisri. ndeysaan. nit ñee koy gis mu di ko yor bëgg ko di ko fésal ba ñëpp dàkkante la ko loola. ndeysaan muy sëñ Massamba Ngom ma Fatimul Bisri. wallaay ndeysaan. Abdoulaye Gueye ma xaddamaat it. noonu demut fenn naan dee leen ma woowee diw. déedéet. kon loolu xasida gaa ko tàggate moom. defar ko nag saahir ba ku gis sëñ Massamba Ngom dana xam ne ku defaroo ngi nii ku baax a ngi. ndeysaan. loolu moom xasaayit moom kitaabati faaqa suyuuxa tarbiya wala xayri wa suyuuxa tarxiya. wallaahi wallaahi. loolee maanaam ndimbalu sëñ bi da cee tàbbi. ndeysaan. ndax sëriñ bi daa waxoon ne. maanaam am na jamono ngi ñëw man du ma amuk jot man sëñ Tuubaa. waaye sama xasida yi moo gën a gaaw. li may gaaw man sëñ Tuubaa. sama xasaayit yi ma gën a gaaw. ndeysaan. loolu sëriñ bee ko waxoon. ndeysaan. ginnaaw nag sëriñ bee ko waxoon kon ndokk noonu. ba sëriñ bi tànn ñu di ko yëkkati xasaayit. macha allah. alhamdulilah rabbil alamin. alhamdulilahi rabbil alamin Cheikh Abdou Lahad kon day méngoo ko waxi borom Tuubaa ji mu ne woon defar takkoo la laaj te balla fali defar naa ko yëkkati Jaalibatu Maraaxib jox ko kon loolee lu am solo la waaye sëñ Modou Koundoune kon si ba tey dañuy dugg ci wàllum tarbiya ci xasaay yi dëgg gi waaye boo seetaatee bayit bi borom Tuubaa wax ci Jaalibatu Maraaxib muy wobi kitaabatiya rabbi kulla mutaaliya li waji rabbi ana déggin gi nga xayte ni maanaam ñun amees nañ ko ci ahlu xasaayit ndax lan sama xasida yi bu kawee cheikhu tarbiya waaye nag borom Tuubaa ci boppam yàlla da ko nangul goo xayte ni amul luñ ci sikki sàkkam bayit boobu ana nan nga ñu ci dikkalee seblaat. waaw sëñ Massamba. sëñ Modou. ndeysaan comme ni ko waxee rek. wallaay ziar sëñ Abdou Lahad ci loolu mu daanele. ndeysaan. waaw bi kitaabati ya rabbi kullu mutaalihin li wajhi rabbi. comme ni nga ko waxee woon ci xasidati faaqa suyuuxa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuuxa tarxiya. ndeysaan. daanaka ñoom ñaar benn lañ rek. wér na. ndax bii day tege ci yoon bii di tege ci yoon. wér na. waaw borom Tuubaa léppam. rek mi ngi bëgg képp ku jug di jàng xasida yi rek. ndeysaan. tege ci yoon. wa bi kitaabati ya rabbi kullu mutaalihin li wajhi rabbi. képp koo xamante ni moo ngi jàng sama xasida yi. maa ngi ñaan yow la yàlla suñu borom ndax boo xoolee. ñaari rabbi la utilisé. rabbi. loolu nag ku dégg grammaire dëgg moom moo koy xam. wallaay ndeysaan. benn bi suñu borom lay firi benn bi yàlla lay firi. waaw. kon borom Tuubaa ay mbiram kenn xamu ko. wallaay ndeysaan. moo ngi ne suñu borom maa ngi lay ñaan képp koo xamante ni ibbi na sama téere bi di Jaalibatu. di ko jàng maa ngi lay ñaan yow ci sa jëm boppam. yaroon ko sa jëm. sa bopp wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. xasida yi mat na bàyyi mat maam. wallaay ndeysaan. comme ni ko sëñ Abdou Lahad waxee rek donte suñuy waajur comme ni nga ko waxee rek yóbbu woon nañu daara. ndeysaan ñu jaarale. ndeysaan. fu bëri foo xam ne bëggoon nañu tegu. waaye ban te jugee taxul nañ bëgg ñu mel ko dëgg dëgg meluñu ko. waaye daanaka ku ci jël xasida rek. ku bañ a defar rek comme ni ko sëñ Abdou Lahad waxee bu jël xasida yi. wallaay ndeysaan. xasida yi moom ñoo gën a gaaw seexu tarbiya sax. ndeysaan. mas naa toog di leeral menn mag bay di woowu seexu tarbiya kooku bokkul la xëy na seexu tarxiya ndeysaan. mu ne ko ana noo ko déggee mu ne ko mbak bu ma ko sañee laaj la ko mu ne ko ana seexu tarbiya nu mu lay def mu ne ko seexu tarbiya de da lay digal ngay def mu di la tere ngay bàyyi xasida gi damaa xamul nan lay tarbiya nit mu ne xasida nag moom du la digal du la tere ndeysaan. day dindi sa jikko yu bon yi
di def di ko ju baax noonu la lay terbi du la wax lii du la wax laa day def ci yow rek moo tax suñu mbokku taalibe yi ngay gis yi ci ëpp comme ni ko sëñ Ibrahima waxee fañ njëkkee woon ku doy waar la woon waaye bañ demee ba commencé di jàng xasida rek daanaka ku leen gis xam ne ay murid saadix waaw loolu rek lañ ci am lañ ci ndeysaan jërëjëf Cheikh Modou Koundoune wax nga lu am solo ci bayit boobu muy wa bi kitaabati rabbi kula mutaali la waji rabbi muy ñaari rabbi yooyu nga xam ne rabbi yàlla rabbi na nga yar kan lay yar muy waxi maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Issa Dieye Fatim Pendel ak Sukaabe Ngoone Dieye dammel fa njóogu dammel dëccaloo dammel Samba Yaaya Fall Cheikh Ibrahima Fall day dox ci peggum njaarim am kum tasantel mu ne ko tell mbéj jëmm ji mbéj Cheikh Ibra ba mbajee Cheikh Ibra doxaat tuuti ne ko ana Fall noo def ak yàlla mu ne ko tasa nañ léegi mu mbéj ma mu tëgg mbéj jàppul ni jëmm moo ko mbéj daa jàpp ni yàllaa ko mbéj mooy li wajji rabbi ngir gi nit lu muy def na ko def ngir jëmmi yàlla mooy li wajji rabbi googee ñaan saa borom yàlla defal ñu tawfiix waaye Cheikh Abdou Lahad ànd lan ngay bëgg laa soppe yi ci njàngum xasaayit Cheikh Abdou Lahad أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم إن ابن عبد الله فاق كل من عبده ويبدي خالق سمن إن ابن عبد الله فاق كل من عبده ويبدي خالق سمن على الورى الصفا من أبداه رحمة كل بعدما داه وجاوز بالكرام بيدته بعد مجاهدتي لتنخدتي سل الذي أبلغ عبادة فلا يسال والماغي ما فلا بركة المختار ليس تنخرم ونور ساتع ليس ينسرم أبا إله تعالى إلا إتمام نوري الذي تعالى أبا إله تعالى إلا إتمام نوري الذي تعالى للمصطفى وجدت خدمة صفتي بزارة لو أعدائي نفد للمنتقى وجدت ما قد سبا جملة ما لم يرد لي فسابا هدم ربي بنبي بنا درر ليتوجه وساسا الخرر ملكني الملك نعم الملك موجل من قد مروا أو سلكوا نفى بخدمتي إلهي المعين بقدر ساتي عيوبي واللعين إنما امتداء المنتقى لي سلبا خير كثيرا بردا فانسلبا لخيرنا نالغين السرمدا وليسنون ولا خاك مدى سقى الشيطان كون المنتقى سيدو وهو يلاقي متقى يدعو لدار الخلاف بيصبي والأمود لاف طواف بين سمير ووفاف طواف من لما يدرد لسان علم بين الحميم والدريع نفاه قبل لسوان له قطعا ولا إله إلا له إلى سوى مغتير لي يدبو وساخوا إلى سوانا ربو لخيرنا الغدا نعت والعصدان وتتوجه لخير مفسدا رد مكايد الغدا إلى الغدا باق ينتقم قبل من غدا جلال ربي تعالى ختلا
إلى سوانا دررا فانقتلا يقي خلامي الغطا وسوان أخ كباني العقدا واللهوان مع الذيل والبرايا وسمنين درناني قبل قادر لمن سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله Serigne Abdou Lahad Moukhaddamatoul Amda ndeysaan njàng mi am na solo te it rawatina teggin yi li ñuy wax ci fiñ daanelee muy rabbi gi muy jëmee yarin gi day feeñ ci jëmmi njàngin wi mu mel ni jëmmi njàngin wi day méngoog bu Sëñ Tuubaa teewoo nit doo soppi njàngin wi Serigne Modou Koundoune junñ na ko sànq ci sëriñ bi bëggul woon koy jàng xasaayit di ko rax ndax xasaayit yi jëmm lan yoo xam ne lu muy togg ci jëmmi doomu aadama leneen la wara waykat ne xasida yi ko ci ñam loo mën a ñam ba ci lem di nga ko yàbbi na cam cafkam gi dàq na lem xasaayit ngay jàpp di baax xasaayit ngay jàpp di seex xasaayit ngay jàpp di féex xasaayit ngay jàpp di egg ci yàlla ndax tuwasilu aqlaami ilallahi abida bila xalwati wallahu aqakama aghna kon Cheikh Lat bëgg nga dikkal ñu ci xeetu njàngin wi daaj wi cëslaayu daaj bi Cheikh Lat. jërëjëf sëñ Massamba ci fi nga daaneele bala maa ñëw ci cëslaay li sax fi nga daaneele dama am lu ma ci yëg ndeysaan li ma ci yëg mooy sànq da ngay wax ba tudd Cheikh Ibrahima Fall ndeysaan dama koo xalaat ci sama xel da nga tudd ko ndax damay xalaat ne jotaay bi daa Cheikh Fall lool alhamdulilah loolu nag sant nañ Sëñ Tuubaa baax alhamdulilah waaye lii nga wax ci jàng gi Cheikh ndeysaan loolu sëriñ bi ko def ci xasida yi wallaay ndeysaan fi ne coow li mu bari jàngkatu xasida xam nga tuwasilu aqlaam yi bu njëkk da nga daan dugg xalwa mu metti lool nga am fi ay weer wallaay amaana sax dund ba demewul noona waaye jamono jii fu la neex heure bu la neex nga yeewu wallaay boole ko kenn du la dàqale looy sol ndeysaan kenn du la dàqale lu muy lekk ndeysaan sa kër day neex wallaay te ku la jox la addiya ndeysaan waaye nag loolu lu mat a bàyyi xel la war nañoo xamaat bu baax a baax lan mooy xasaay ndax amaana ku xëy ci 5 heures yow nga yow mi di mu dajeeg yow ngir jëmmi ma faatixol bi si ne si Massamba lii de maa ko tax addiya Sëñ Tuubaa ndeysaan loolu nag tawfeex la joo xam si ne Sëñ Tuubaa la ko defal ci xasaay di daloo liggéey ndax bu doon liggéeyam nday rek yaakaar naa kon doon jot ci xasaay di dëgg la kon loolu nga wax ne maanaam da nga koy jàng di féex di ko jàng di seex di ko jàng di am xaalis te du dugg xalwa te kat cër ba ci Sëñ Tuubaa wax da nga ko am kon loolu ñu ngi la ci sant bu baax ci leeral macha allah waaye cës laayul daaj bi ndeysaan sëñ Ibrahima Gueye maa ngi koy nuyu sama baay sama xarit ndeysaan yàlla dafa dogal boole na sëriñ bi boole baatiin goo xam ne xëy na du ma bari sax di ko wax ci du ci bari ci télévision yi waaye lu bari xew na daal sama diggante moom laataa maa jël daaj bi ndeysaan loolu moom dama ci yem foofu xam naa di nga xam li may wax dëgg la ndeysaan ba ma jëlee daaj bet di ko jàng ci laa koy jàng di ko jàng ba tamit meneen njàng dikkal ma ci njàng mi ndeysaan ndax boo déggee ni may jànge da nga xam ne am na leneen lu am ci daaj bi dëgg la lu bokkut ak ni ko sëñ Ibra di jàng ndeysaan wér na loolu nag damaa topp di ko root ba sëriñ bi taw bi xel ma loolu ndeysaan ba ñu bari sax dañ ma koy jàngaloo ci yu bari waaye roy gi ma ko doon roy moo di lii dëgg la maa ngi koy ñaanal Serigne Touba yàggal ko fi lool Ibrahima Gueye xaalis mu xasida macha allah amin nga fi mboolem koy yëkkati xasida gis naa daal moom loolu la woon ndeysaan wér na jërëjëf Cheikh Abdou Lahad cëslaayu daaj bi daal Ibrahima Gueye la waaye ci biir Ibrahima Gueye Abdou Lahad da caa génnaat loolu it mënut a ñàkk mooy li ngay jaay rek moo lay jaay te kuy fëgg bunt lu mu yàgg di nga gis ko lu ubbil te ku yàgg ci njawit di njaw kon ñoo ngi ñaan saa borom yàlla daat bi gën di yaatu di gën a taw féexe kon xanaa dañuy dukk ak Serigne Modou Koundoune moom it mu béggal ñu ci xasaayit yi ndax soppe yi fu ne lañ nekk fu ne lañ leen di béggee ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ji ndax xasaayit yi moom li borom Tuubaa ne kurus ku ma rus a yëkkatil sama xasaayit yi wurusuma laa yëkkatil ba ñëpp di la seen
kon nag comme yéen ay werekaanu borom Touba yi di bégal soppe yi di ñaan saa borom yàlla defal ñu tawfiq ñu siyaare Serigne Saliou Der émission bii du ko raté saa su ne moo ngi ko teewlu ànd kooko mboolem seen waa Touba Amérique Pape Malick Mansour Bar ñoo ngi leen nuyu leen ziare baax a baax naa ni ñoo ngi leen di béggee ci njàngum Serigne Modou Koundoune bi ak njàngum Cheikh Abdou Lahad ji kon Cheikh Abdou Lahad sëñ Modou bismillah. سألت ربي بالمختار ثم بهم أن يصعب اليوم عني ذنب والغار ndeysaan سألت ربي بالمختار ثم بهم ألا يروا من خفادي دهر أسرار سألت ربي بالمختار ثم بهم ألا يخاربني بسوء خرار ndeysaan سألت ربي بالمختار ثم بهم ألا تروم جنابي في خدم نار ndeysaan سألت ربي بالمختار ثم بهم ألا يواجهني بالمكر مكار سألت ربي بالمختار ثم بهم ألا يخادعني بالخدر خدار سألت ربي بالمختار ثم بهم أن تنتفي عن فؤادي يوم أقيار سألت ربي صلاة منه دائمة عني لوما قوم له ثار سألت ربي صلاة منه دائمة عني لوما من في حبي يار سألت ربي صلاة قد تطهرني منه إليه لا نور وأسرار سألت ربي صلاة قد تقربني إليه دنيا وأخرى مثل من عار أما أبو بكر صديق سيدنا فللجميع بأن قد فاق إقرار وبان إسرافق المختار وآدم في ديخنا وأمال في الأنثار وبان إسرافق المختار وآدهما في ديخنا وأمال في الأنثار إذ أخرجوه بتكذيب وباعدهم مهاجرا لمكان أرضه الدار باتوا بمكرنا في من حول مدخله وكل منه بسوء في أمار وقابلوه بسوء نافذين له في ليلة زار فيها وهو سبار ووجونه من واجر على إديانه فوق ترق وهو قرار فأخو صراخة سرا كي يجيء به وأن يكون له أجر ومقدار وأمره بجواد كي يفوز بما يعطى من الأجر ثم الترخ خرار وعاد البر مرات لينخذه حتى يتوب لمن لذنب خفار وحين أبصرهم ذبي خساسرين ودعته سيسموا بسوء فرار وليس إنهما خير عفيت له قال المكرم لا تغزى لمن جار فدار يدعى بثاني اثنين هما أخفاهما النفس وهو الخاء والخار وفي فدائل آي مفصلة قد انزلت حديث وأقبار واتى النبي بأموال وأنكاه بنتا ولم يهره ثكن وإنكار لم يسرب الخمر لم يسجد إلى سنم والوالدان معا أولاد أبرار أما أبو عاصم الفاروق سيدنا ففي مزاياه لا يرتاب ديار وهو المتيم ذوي الإسلام يوم هدى ممن به كان للإسلام إظهار والله بارك بالفاروق سيدنا الحق من باطل أبدله فجار ويوم أسلم جبريل أمير أداك بإذن من هو فاعل كل قهار معلما أن إسلام فتى عمر غفران أهل سماه الكل يغتار به تعاثف دين الله مرتفعا له فدائل هناك لا تفكار قد دب الناس ترا بهدى وعدوا بهديه وبإذنه منه الأمتار وهو سراج لأهل الفوت فيه أتى الحق مع عمر والفضل مثقار ومن كرامته بعض الكتاب إلى نيل توقف ثم الماء مقدار أما من أفان عثمان سيدنا فعلوا فيه بالتقدير إظهار هذا طاعة والنور ثم له من رسول خصوصات وأسراره هذا السعادة والنور ثم له من الرسول خصوصات وأسراره بات النبي إلى فجر يرمله ردا من الله ذات تبديل كبار هذا ابنتيه وردوانا ومغفرة إذ قد وجهان وإذرار وفي خال النبي عثمان يسوع فيه 70,000 وكل حق النار وهو الذي منه تنتهي ملائكة والمتوافل قدر بأقدار ومن كرامته أن هسره تمن يوما هل الدار ثم هو
سبار تلق ملائكة الرحمن يوم خدا علي وفق الذي أبدى الأقدار ومن خوارق أنت من دمي على الكتاب ليال فيه إنذار أما محمد رسول الله سيدنا زوج البطول حليم فهو مختار له سجاعة والإرفان مع طرف والحب والقرب والأنس والجار باب العلوم أبو سبتين ثم له هدى الملا ولخير خلق الإنذار له أقر رسول الله منزلة منه كار من موسى لدن ثار ومن سجاهد أندار متجان فوق الفراس وأهل الدار مكار عليه بردة خير خلق متجان ولم يثم من المكار درار ما كون كل حد بعد رسول والمتباحن منه كفر تفسار وأرسل الله جبريلا وسائبه ليتباحن ما يبقيه من جار وحينما خرج المختار واجه لخلطة من تراب والهدى قار فدائر سبه الله جل وعلا عن هديها كلا أقلام وأثار تاتوا جل بالمختار ثم بهم الله أتى الذي اختار أختار يا رب المتبع معصيتي حتى يفهم تصيح وإثرار فليخرج اليوم من قلب اتباعه بجاهه وسيئات وأقدار أهل لي الخلف فتدخل معرفة والحق والصبر والأولاء جبار حتى أفارق أفعال مخبادا ما أتلازم ما يفهم يدار وحينما خرج المختار واجه لخلطة من تراب هدى قار حتى أفارق أفعال مخبادا ما أتلازم ما يأتى به جار ومن كافي صلاة بسلام على خير الورى بجميع الأهل من خار وأنت ذوق صلاة بسلام له أني تضمن قوم تابه دار وأنت جور صلاة بسلام له بها تظاهر إسرهين أوزار وأنت جور صلاة بسلام لها بها تلازم قلب الدهر أنار وأن يلازمني توحيده أبدا وصالحات وآداب وأذكار وأن أكون بهدي موفيا أبدا بالاتباع إلى ما في أقيار وأن أكون على الأهداء متليا حتى لينقاد أذرع وأقيار وأن أكون شهيدا عابدا أبدا وخادما قمة ترضى وتقتار يا رب صل على المختار وارض به عنه ردول عود وتكرار وهب لي الدار بالمختار ثم بهم الله لتأمالي در جرار وهب لي الدار بالمختار ثم بهم الله لتأمالي در جرار ndeysaan macha allah Serigne Modou Koundoune ndeysaan njàng mi delloo nañu njaareem di ñaanal sunu baay sunu maam Alaaji Gajaga sa borom yàlla dollee ko tawféex ndax ku dégg njàngin wi xam ne njàng mi wér na te raxut daray lu dul yàlla ndax dama naan njàng mënut a neex lu ñuy yëg la yëg-yëg nag kun ko yëgulu mënu koo yëg yëg-yëg Serigne Modou kun ko yëgulu mënu koo yëg te njàngin wi lu raar la te nit mënu koo déglu sax di xalaat leneen nii sax amu ca wàll muy karan jàng ci kanamu borom Tuubaa jël jaaro bi di ci fëgg loxoom te bu musaan jàng borom Tuubaa génn mu xëy ci jàng di door loxoom Sëñ Tuubaa génnul mu xëyaat Sëñ Tuubaa génnul ba bis mu laaj ko borom Tuubaa lu tax loolu borom Tuubaa ne ko da nga cee dugal lu ca bokkul waaye ku dégg njàngin wi xam ne wér na ndax lu Seex Muntaxaa toog di ko teewlu loolu wér na te mooy Sëñ Tuubaa mooy Sëñ Tuubaa ndax lil Muntaxaa aw sil bi xayri law mi busharatan taxlu kulla yow mi kon te mooy jotaay bi nag nawir bi jaahil musaama marri wa majlisi wa maskani wa birri kon jëmmi xasaayit leneen la Cheikh Abdou Lahad leneen la Baye Modou ana lan nga ñuy dollil ci jëmmi daaj bi ak njàngin wi waaw ndeysaan sëñ Massamba waaw dañ naan la mu sax moom ko mat rek moom barki Serigne Touba waaw da nga wax lu am solo sànq muy Baye Serigne Gajaga ndeysaan doon koo xamante ni kenn du ko présenté ci yoonu murid wallaay doon koo xamante ni jàmbaari Sëñ Tuubaa la waaw jëmmi daaj bi moom wax dëgg yàlla comme ni ma la ko waxee wax ci njëlbéen gi rek waaw sàkkuñ ci lenn lu dul borom Tuubaa bu ñëwoon mën koo teewlu te bu ñëwee fekk ñu ni ñu toogee dañ ko soppi ba mukk ndeysaan moom mooy ni ko sëñ Abdoulaye waxee woon sànq rek ndeysaan ndax njàngum xasida moom daa jerta raxay dara déedéet sëriñ bi defar na lépp waaw defar na lépp te kenn du ci lenn it waaw kenn du ci lenn ndeysaan moo tax saa yu ne rek nu mu gën a mën a tegoo ni ko sëriñ bi bëggee rek noonu lañ ko defee waaw man njàng mi si eru suñu Abdoulaye Koundoune bi ma koy door a jël yàlla xam na ni dañ koo jël ngir bëgg Sëñ Tuubaa ndeysaan waaye jël ñu ko ngir di jàng fu ne nag dañ ñu fa nangoo ndeysaan wallaahi azim
jël biin gi fu ne dañ ñu fa daan woo ba nii nii xam naa sëñ Abdoulaye mi sax dina war a xam sëñ Abdou Amar wér na moom ma njëkk a yóbbu almati ndeysaan bon man moom wax dëgg yàlla sëñ Tuubaa rek laa ci yëg ndeysaan sëñ Tuubaa rek laa ci te li nga wax sànq rek maanaam yëg-yëg gi moo am solo wér na sëñ Tuubaa yëg-yëg la lay xool ci am murit yëg-yëg lay xool ci am murit ndeysaan yow miy jàng nag li ngay jàng boo ko yëgul ñu koy déglu duñ ko mën a yëg déedéet te man ñun waa ahlu xasida li nga xamante ni mooy suñu jubluwaay di suñu xasdu ndeysaan mooy di jàng ñi koy déglu di defar ndeysaan ñu koy déglu di defar te xol dafa oyof te xol bu borom Tuubaa nekk bu ne heure bii nii boo ko jàngee te dëggal ko rek ndeysaan dina yëngu wallaay ndax Abdoulaye Koumba mi nga xamante ci moom laa ko royee ak njëlbeenam bi ñu koy jàng xaw naa metti lool waaw danaan jàng sax ñu koy reetaan wér na daa ne mu xam ne moom borom Tuubaa lay jàngal wallaay borom Tuubaa moo mat a jàngal ndeysaan waaw teewul nag ñun Abdoulaye Koumba bi nga xam ne moom la ñu ba jëlee ci moom heure bi amoon nañ suñu yeneen heure yoo xam ne ñu ngi koy jàng comme ne suñu Abdoulaye wax sànq ndeysaan suñu heure yoo xam ne ñoo ko fenteel suñu bopp suñu Massamba cey mooy li mu wax rek ne ci Abdoulaye Koumba ba yeneen dikkal na ci ndeysaan xam naa bu demee ba ca kanam incha allah dina gën a yaatu ndeysaan la ci boo xam ne sax ñu ngi koy waaj a enregistré macha allah yàlla dogal na ñoo ko fenteel suñu bopp cey lépp rek tegu ci liggéey bu baax ndeysaan liggéey xasida yi dañ leen def macha allah Serigne Modou Koundoune ci njàngin wu am solo wi mu mel ni ndeysaan xol yëpp sedd na xol yëpp sedd na te xam naa ni liñ cëraloon ci waxtu moo ngi yegg waaj a yegg ci njàppandaw ga waaye jotaay bi moom jotaay bu sëriñ bi gërëm la waaye du ñàkk kenn ku ci nekk la nga njott ni denc nga ko gànnaay ko mosa yëfi bopp du ñàkk soppe yi teewlu naan nan nu ko mosal waaw nan nu ko mosal waaye mënta ñàkk doon de sax kenn ku ci nekk da cay laal ñaari bayit ba ñeenti bayit ba juróomi bayit déggalee ko soppe yi ñu door a yëkkati jotaay bi ndax amaana dañuy faral di wax naan ñaari kuy boo leen boolee ci benn gétt dana doy waar ndax yéen ñaar moom xajoo leen ci benn émission waaye du ñàkk faaw ñu tollanti ko barki borom Tuubaa kon Cheikh Laat moom day xanaa waaw loolu ndax yow ndeysaan yow rek mbégte nga ndeysaan waaw sëñ Massamba yow rek mbégte nga ndeysaan man saa bu ma la gisee damay am mbégte moo xam ne ndeysaan ndax kanamu doomu aadama la ca ne ndeysaan moo ne ca xol ba ndeysaan muy leer geeg yaatal gi ndeysaan loolu daf maa neex ci nit lool nga doon ko am kóllëre nag koo xam ne ndeysaan man du ma jàpp nit am njàng ndax ñi mën a jàng léegi daa bari dëgg la man jikko rek laay jàpp doomu aadama ndeysaan jikko rek man ci laay jàpp doomu aadama te yow sa jikko rafet na lool naw naa ko de alhamdulilah naw naa sa jikko lool barke xasida yi alhamdulilah waaw kon moom xam naa bala ma barkeelu ci bayit yooyu sax ma nuyu ndeysaan waaw ay soppe ay xarit mënta ñàkk ndax ku ci mel ne Cheikh Abdou Amar ndeysaan doomu Serigne Saliou ma Fatimol Bisiri Cey. waxaanaa xam nooru daree bi macha allah ñoom mooy ay fasam maa ngi koy nuyu di ko siyaare moom mënumaa wax sax ci moom ci sama diggante ak moom foofu laa ci yem rek ndeysaan ñaan Sëñ Tuubaa taxaw ko kàttan saahir ak baatin min di nuyu jëwrinam Cheikh Sidi Mokhtar Amar macha allah di nuyu samay xarit Sëñ Bëgg Fallu Cheikh Ibrahima Fall ndeysaan ak Sëñ Mokhtar Fall ak mboolem ñi may jàppale ci njàng mi ndeysaan ndax ab jàngkat day yaatu ginnaaw ba so ñi koy jàppale ñëpp sax du leen mën a tudd dëgg la waaye faaw mu jukki ca ñenn rek waa kër Sëñ Tuubaa gi laa raset ndeysaan ndax fulki bii ma doon jàng ci koor gi ndeysaan Cheikh Abdou Ambar moomu ak waa ahlu xasaayid Daaru Salaam Touba njurul bi ñoo ko taxawal ndeysaan nga xam ne 18h bu jot maay jàng fulku ba cey ba ni koor gi jeexee xam naa loolu moom danañ fexe bu déwénee ndeysaan ñu waajal ko nga indi télévision bi sax man ko am incha allahu taala loolu moom dana jokkoo bu déwénee incha allahu taala Massamba waaw neem soob na yàlla waaw moom it nga ñaanal ko bu baax ndeysaan waaw di nuyu ñëpp rek ndeysaan di nuyu bu baax sama waajur yu jigéen ak macha soxna Marème ak macha allah soxna Fatou soxna Mame Diarra ak sama tuttànk yi ñëpp Mokhadimaat ak ndeysaan seen cey tuttànk yi ak Ibrahima Safar macha allah ñëpp maa ngi leen di siyaare ndeysaan cey di nuyu ñëpp rek bàyyiwuñ kenn xam naa comme émission bi day bëgg ca pandaw wallaay ndeysaan te xam nga ne sëñ Modou Koundoul mii ndeysaan moom wallaay rek ndeysaan wallaay waaw sëñ Modou mii rek doyoon na émission ndeysaan kasaalika ndeysaan dañu ndeysaan barke lu gàtt rek ndeysaan xam naa olofal suñ Tuubaa bi ñu bari dañ ma koy laaj waaw góor moom laay jàng mënta ñàkk waaw ci samay xanaa ga bongo ko ngoore ndeysaan
yile may kay xanaa ras nga ko giire ndeysaan cey sa may xanaa gëbëm nga ko ngoore ndeysaan yile may kay xanaa ras nga ko giire ba nga tekkee sa ëmbi may fa Jurbel ndeysaan cala mbaaxan nga laa beeg njoxomboore ndeysaan ba nga tekkee sa ëmbi may fa njaareem ndeysaan la bawal jag ba dootu noori Kajoori ndeysaan borom Tuubaa ba nga fenkee ci réew mi góor ña nga seexal jiitu nañ kaang ña jiitu woon ak tuuti kon mu takk da kon yow ndeysaan ke doye rey tubaab ya jàpp di doore barakalaawu ñépp suur nañu moo tax ndeysaan ci sama yi xanaa gabon nga ko ngoore ma ne baas ndam lu rëy lu ñor li ñu am tey ndeysaan borom Tuuba xanaa gabon la ko sóore ndeysaan macha allah bay di yooyu macha allah daanaka dañuy bari fasta bu ma jàngee ba noppi rek ndeysaan ma koy jàngaloo macha allah macha allah la koy jàngal di la ko bégale di ko bégale mboolem caméraman yi jàkkaarloo macha allah am yitte macha allah télé bi ndeysaan Kifne TV macha allah yàlla na ko seen Tuuba yëkkati amiin def ko ci télé yëpp ndeysaan amiin yëkkati ko lool ndeysaan mboolem fi ñuy dégg télévision yi rek amiin ñu dégg ko fa ndeysaan bi daal télé bi daal Kifne TV daal suñu télé la bari na ndeysaan jërëjëf si Abdou Lahad ci borom Touba ndax moom day kenn daam moom day kenn Cheikh Lat daam kenn la de daam kenn la barke Serigne Touba ñaan saa borom yàlla defal ak yëkkatiku amiin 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 dara jëy xasaayit yi barke Serigne Saliou borom jurul amiin amiin ndeysaan am nañ mbégte mu yaatu ci sa teewaay ci jotaay bi am nañ mbégte bu baax a baax a baax dara jëy Serigne Saliou ndax jotaay bi mucc naa yëpp ba yegg ci loolu kon xanaa dañuy bàyyi Modou Koundoune moom it mu bégal ñu tëjee ko jotaay bi ndax wax dëgg fa yàlla xol yëpp sedd na xol yëpp sedd na am na koo xamante ni maanaam moom cere rek la bëgg loo ko wax lu dul cere pour moom waxoo ko dara waaw waaye am na koo xamante ni waaw moom xasaayit képp la bëgg te yéen ay werekaanu yonent bi alayhi salaam ngeen ndax borom Tuubaa fa mu tolloon bay tagg yonent bi alayhi salaam ku fa tolloon leneen ngay tal waaye loo doo tal tagg yonent bi alayhi salaam ndax ku génne ci dëkk bii dëdd la ak say njaboot dëdd la ak say seex dëdd la ak say taalibe diruk at lekkoo ci la ñuy lekk naanoo ci li ñuy naan teewul foo toll di kañ yonent bi alayhi salaam kuñ fa yóbboon leneen ngay tal lu mu doon lekk lu mu doon naan fu mu doon tëdd teewul saa su ne moo ngi kañ yonent bi alayhi salaam katabtu anna al muntaqa qad faaxa man madda wa man yaati fi zaman muhammadin wasilati wa junnati anil ahadi wal adha wa jannati nga xool fi mu toll ci yonent bi alayhi salaam loolu leneen la koo xamante ni yonent bi jaral na ko fa mu toll ci yonent bi alayhi salaam yonent bi jaral na ko mu jël lexam yi teg ko ci yonent bi teg ci tànkam tur yonent bi alayhi salaam jaral na ko mu bind xasaayit amul daagu xonk mu fàttali ko yaramam bii deret la te xonk na mu ñawal xalima gi ba mu ñaw jam ko deret ji wal mu ci tagg yonent bi alayhi salaam kan moo toll gum foofu yonent bi alayhi salaam borom Tuubaa moo tax Cheikh Moussa Ka ne lépp lu jóg ngi rasulaay baatin ba saf xorom te sëñ Tuubaa sëñ bi dañ ko war a ber dañ ko war a kennal ndax lan dañ ne yàlla lañ war a kennal kennal ni def xaraam dëgg la na am waaye yàlla ci kennam ci la kennale jëmmi borom Tuubaa ji sëñ Tuubaa ci kennuk yàlla ci la ko yàlla kennalee ndax borom Tuubaa bokkaalewul yàlla ndax lasta bi walidi wa lasta bi walat yaa rabba kulli walidi wa ma walat te ci mafaati bi moo ngi ci wax naan wa taqini shirk ma nifaaq sori naag sirk muy bokkaale sori naag naafiq kon yonent bi alayhi salaam fi mu toll ci sëñ Tuubaa
sëñ Tuubaa fu mu toll ci moom mënu ci ko xiyaas kon yéen ay tàkkat yu alayhi salaam gën sëñ Tuubaa moo leen ber fa mu bëggoon toll ci yonent bi alayhi salaam ngeen koy mottali kon faaw fa sëñ Tuubaa toll ci yonent bi ngeen toll foofee moo tax du yëfi nit kon si sëñ Modou seblaat bëgg nañ barke Serigne Touba ñu lay bàyyi ak soppe yi bëggal leen ci xasaayit yi ndax tey day jotaayu xasaayit day jotaayu borom Touba ndax man dama naan bu doon xasaayit jarul yàlla di ma wàcc ci kaw suuf ba di ma bind barke xasaayit yi ndax nun mel xasaayita waaw kon seblaat bëgg nañ Serigne Modou bismillah. waaw kay sëñ Massamba ñu ngi jégaluwaat bu baax a baax te waxtu yi xoj nañu sax. ay comme ni ko sëñ Abdoulaye waxee rek. waaw ñun ay tuut tànk lañ te xëy na yoonu sëriñ bi rek. ndeysaan président bi waaye. am na ci ñoo xamante ni suñuy jëwriñ lañ. suñuy mag nag ci suñu ginnaaw bëgg ñu lool. rawatina suñuy soppe. man moom samay soppe moom xam naa ni. ndeysaan xam naa ci jàngatu xas day la njëkkee. ndeysaan ndax ko ci benn si Abdou Khadre Diagne moom. ndeysaan sama waaye loolu. ndeysaan wér na dafa may bëggee. wér na ak gars yi ci bëri. ndeysaan dëgg yàlla du ma lim boo limee rek da ngay jum. wér na waaye di jël kenn koo xam ne moom kenn la ci ñun. ndeysaan te wallaay la asim. fu ñu dajee ak moom dañuy ruus. ndeysaan comme li si Abdoulaye waxoon sànq rek. ndeysaan waaw parce que moo mën lu ne. waaw xëyoo gontoo. foo toll di ne ci teraanga. waaye lépp rek nga delloo ko borom Tuubaa. ndeysaan ci ak suufee. ak nëbbatu. ci jaay rek baatin lépp rek. ndeysaan ba tax na ñu ngi nuyu sëñ Abdou Karim Touré. ndeysaan nga xamante mooy kenn borom Tuubaa. macha allah jàppale nañu lool. ndeysaan bëgg ñu lool di ñu teg ci yoon. lépp lu ñuy yóbbu suba ba ngoon. mu taxaw ci. di nuyu comme ni ko sëñ Abdou waxee samay waajur. foofu sama waajur góor ñu koy wax sëñ Basiiru. macha allah sama yaay sama waajur bu jigéen. moom bëgg ma lool di ma encouragé lool ci xasida yi. comme ni ko sëñ Abdou waxee sànq rek. su ma dee génn bi tëj ko kër gi. bu nekk sax des fois damay faral ndax xam nañ ma ci. ndeysaan di ziar ak a nuyu sama soxna. ndeysaan soxna Adja nga xam ne sëdd suñu Daaru Asan Njaay la. macha allah maa ngi koy ziar bu baax a baax te di ko jox wàccuwaayam. macha allah di ziar samay mag suñ Baara Jeng nga xamante ni suñ Balla Fall Jeng mooy maamam. ndeysaan ñu bokk waajuru jigéen. di ziar samay mag yu jigéen ñun ñëpp rek. di leen jox seen wàccuwaay di ñaanal ak di ziar ñi nga xamante ni ñoom laa am te fu ñu gis nañ leen muy sëñ Modou Fall. ak Serigne Baye Ndoye Serigne Khadim Cissé ak waa daayira Nooru daayira yëpp. macha allah jiite ci jóg ci Ahmadou Cissé. di beral nuyoo sëñ Hassan Thiam mi nga xamante ni. ku ne dara tey Cheikh Ibrahima Fall rek. xam na ko ak yeneen jëwriñ ñi ñoom sëñ Alaaji Waade ñoom boo limee da ngay jóg ñoom sëñ Baye Serigne ak sëñ Khadim Mara waa daayira bi ñëpp rek daf kaa woon Nasri ñoom sëñ Sam ci la ñëpp rek ñoo leen di ziyaata di leen jox seen wàccuwaay di nuyu waa Touba di beral nuyoo sëñ Abdoulaye Koundoul mi nga xam ne day suñu mag di suñu xarit te dañu nemmeeku saa yu ne dañu teg ci yoon di nuyu ahlu xasida gi yëpp xam naa wax ñu ko waxtu yëpp xam na dañuy daal di barke na ci teer bi nga xamante ni kii woon nañ ko wallaay ak benn olofal bu ndaw rek ci sëriñ bi mën da ñàkk هذا الكمال فاخر رجالا جاز المجال بالاعتماء هذا الكمال فاخر رجالا جاز المجال بالاعتماء نال جلالا نال جمالا ممن تعالى رب سماء أكرم بعالي هذه إيالي راعي الرجال إذن النساء نعم الحسيم نعم الكريم نعم المقيم لرؤساء كافي الخرور معي الخرور معطي البرور لله نساء بان الديور مع الخيور باقي سروري لجلساء له امتداهي بعد النجاه هند الصباح وفي المساء صلاة ستة بمدء ستة تاتي عبادة مع اهتزاء عليه صلى رب أجل ففاخ كل في الأسخياء على العتيق باب تاريخي آخر وساخي كل الرداء على الوزير سيف البصير رد الخدير مجري الخدائق على الدياء
باقي الحياء خير الرداء من في البقاء على القريب ليس الكروب رد المجيب مع ارتواي على صعابة سوي الإجابة يوم الكآبة رد سناي نعم الرجال لهم مجال نيل ونال وقت الأناي رد سميه على الجميع يوم الخصاح يوم النداء أرباب خير أرباب ديري لباخ ميري هاوي ابتداء كل نتجاه له ارتباع له ارتباه هات الرفاي نعم الكمات نعم الأمات هند أمات للاتفاي بما فوت وما جفوت بهم نفيت ذوي افتراي تنول خيري أعداء ديري بأذن خيري ما افتراي فوت أمري لي مبخي عمري ما أعلي بدري بالامتراي إني أقول ولا يميل لمن يسول ما هجراي يا ذا الجلال يا متعالي يا خير والي أجب دعاي صل وسلم على المكلم ودور ياسم وسرعاي على رسولي باب الوصول لنيل سولي أحمر رعاي صل دواما وزد سلاما واذكر خلاما لي وبناي يا ذا الإرادة يا ذا الإفادة خلد سعادة لبيتناي خني اعتداء سدني اقتداء سدني اقتداء بالله هناي سبي ارتفائي بلا جفائي طيب عزائي طيب غداي يا ذا الوجود كل بجودي واجعل وجودي فوق الأداء قبل الوداد خل المراد يا من أفاد بالله كراي قبل البرور خن الخرور عبدا سرورا لكل راي واسكامي ولم تراي سد لساني نوير جناني سفد أماني واسد براي سازت ديرا لي ختميرا فلتك في جورا لمن يراي عن خسيالي من الدلال وبي ألالي هل سراي خني إتابة خل الكتابة واقبل متابة يا سستراي يا خير ربي خير مرابي طيبت قلبي بعد ابتداي صل وسلم على المتمم وكل ياسم بلا انتهاء يا كارت الجسد يا كاركو يا كارو شيخ القديم لن فيها كار مو فيها كارو يا كارت الجسد يا كاركو يا كارو شيخ القديم لن فيها كار مو فيها كارو ويوم بسبنيونان يوم الخيام ديغا خام مثال mi feññati duniya kenn du muxtaaru moom képp mooy ki fi sigil lislaam ci ji jamono natol na lislaam ña doon dañ moo di xaaru ñun ñëpp sant ñu war ngir juddu gin ci juddu maam yaag suñuy baay dañu fekkoon ñu yaakaaru ereet la tuurul dammul nit alkewul du mbiram xalimaam nga moo di kanum moo dàq fu jaaru tuurul deret dammul nit alkewul du mbiram
xalimaam nga moo di kanoom moo dàq fu jaaru aarif ya daa way na bi say waya tax ñëwe dem bisub keroog say bayit ñooy jolli takraaru aljana say xasida fay mbégte moom la jigéen ña dajaloo di sikar bul weddi baggaaru ndeysaan keroog la ridwaan tijjil Seex Bamba aljana ya maliku tëj mboolem seen buntam ya dinaaru lam wax la kenn mus la wax lam jëf la kenn jëful kon moo yayoo am lu deeful am fa jabbaaru ndeysaan macha allah Serigne Modou Koundoune njàngin wi am na solo ñoo ngi ñaan saa borom yàlla mottali yéene yëpp ci darajey xasaayit yi am nañ mbégte bu baax ci mboolem seen ñi nga xayte ni ñoo ngi doon ànd ak ñun sunu jotaay bi di jotaayu Bamba fépp fii ci Kifne TV ñaan saa borom yàlla defal ñu tawfiq defal ñu saxaadatu daaray ni barke Cheikhuna Ahmadul Khadim Cheikh Abdoulaat bég nañ Baye Modou bég nañ daa am ñaar ñu ma fàtte woon. ayca bisimilah. sëñ Bamba Jaxumpa. day sama xarit di ma jàppale ci yu bari. ndeysaan ci programme. ak ku ñuy wax sëñ Adama Diop tox batal mu tëddara xëy na. dëgg la. nga xam ne sama xarit la. ma wëllale la. ndeysaan ak sama gars yi nekk ci bërëb yi yëpp rek. ndeysaan ku ñuy wax sëñ Modou. ndeysaan Jaañ te yëmbal. sama xarit la. saa bu ne def ñuy defal ay teranga. ndeysaan teranga yi moom yu xasida yi buñ koy lim. ndeysaan du jeex. macha allah dañuy wax rek ñi nga xam ne dañoo sës. dëgg la ñi nekk ci yeneen ginnaaw. ndeysaan mooy gën a bari. kéemtaan la yow it ñu ngi lay sant sëñ Massamba. ndeysaan ndax yow da ngaa doon koo xam ne ni ma ko waxee woon daal yow daal ku jafe nga. ndeysaan man xam naa la lu yàgg. booba lii amut. wallaay booba tàmbalee gu maa dem ci télé yow tàmbaloo goo dem ci télé ba di ci def émission. wallaay ndeysaan wala léegi daal yàlla yeggale sa yoon. miin waaw jikko ju rafet di ma xam ci yow daal. ndeysaan te ñu bari xam ko ci yow. yàlla na la sëñ Tuubaa dëgëral ci loolu. amiin ma fàttewul bisiri mii sa wëllëree. amiin am ci lu kaw sëñ jot. amiin ñëpp gërëm ñëpp. ndeysaan jërëjëf Cheikh Abdoulaat am nañ mbégte bu baax li nga wax lu dëgg la te it yàgg na du tey kon lu yàgg dëgg la ñoo ngi ñaan saa borom yàlla mottali yéene yëpp fépp bu ngeen bëgg a yegg ci njàngum xasaayit yi saa borom yàlla àggale leen fa barke borom Tuubaa Baye Modou kaddu yu mujj. waaw sëñ Samba xanaa di la sant bu wér rek. alhamdulilah di la jox sa wàccuwaay. di la ñaanal ci barke Mouhamadou Bisri. amiin saa borom dolli la ci ay leer ak ñeneen. amiin borom Tuubaa gën laa téye boppam. amiin moom li ñuy wax ci yow bëriwul xam nga ñoo xam. ndeysaan wér na. dara boolewul génnul lu xasida. wallaahi xasida ci yow. ndeysaan ak dal. ndeysaan sàmm kullale. ndeysaan comme ni ko Cheikh Ibrahima waxee rek. ndeysaan dan lay ñaanal gudd fan rek. ndeysaan amiin amiin ay lépp ci kanam sëriñ bi gis na lépp. alhamdulilah jërëjëf Serigne Modou Koundoune jërëjëf seen Abdoulahat ñoo ngi am mbégte bu baax a baax di ñaan sa borom yàlla defal ñu tawfiq defal ñu saadatu daarayni barke Cheikhuna Ahmadul Khadim kaana lahu bi karam baayal Khadim mboolem seen ñi nga xam ne toppoon nañ suñu émission bi ñoo ngi ñaan sa borom yàlla defal leen tawfiq mboolem seen soppe yi buñ limee dañ dul matal ñoo ngi ñaan sa borom yàlla defal ñu tawfiq rawatina bisu màgg bii nga xamante ni Massamba ma ngi ko doon amal fii ci Touba Kër Massar fépp fu soppe nekk jàpp nga ci sa doole sa xalaat sa lépp ñoo ngi ñaan sa borom yàlla defal leen tawfiq diaspora bi ni ñu ko waxee saa su ne ñoo ngi jël nuyoo bi teg ko ci loxo sëñ Saliou Der Touba Amérique ñoo ngi koy nuyu di ko siyaare baax a baax kazaka Bachirou diwaanu Touba Amérique Pape Malick Mansour ñoo ngi leen nuyu di leen siyaare baax a baax mboolem seen fépp foo xam ne soppee Touba Italie soxna su koy baara ñoo ngi lay nuyu di la ziare baax a baax ñaan sa borom yàlla jël na nuyoo Touba Italie yëpp teg ko sa loxo moom mi nga xayte ni doomi Serigne Baye Mawa Sall la chef de village Guy Mind moom Cheikh Sidi Mokhtar ñoo ngi ñaan sa borom yàlla defal ñu tawfiq am nañ mbégte mu yaatu boo xayte ni am na tàmbale waaye amul yemukaay di sant mboolem seen personnel Kifne TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare baax Mamadou ñoo ngi koy ziare Ousseynou Kazaka Gallo ñoo ngi siyaare ñëpp Baara Serigne Ba ci monteur yu am solo yi ñoo ngi siyaare baax a baax Massar ca diwaanu Touba ñoo ngi koy siyaare baax Sagna ñoo ngi leen di siyaare soxna Ndey Daat ñëpp mboolem seen personnel Kifne TV ñoo ngi leen nuyu di leen siyaare baax tey am mbégte soxna Fatimatu Ka ñoo ngi koy siyaare di ko jox wàcc waam gi mu amee ci yonent bi ku sopp yonent bi alayhi salaam la ku bëgg yonent bi alayhi salaam la ñoo ngi koy ñaanal fanam gudd loolu te wér loolu la ñuy siyaare ki nga xayte ni mooy borom kër bi di Serigne Moustapha Ngom mi nga xamante ni loolu ngeen di seen muy daw ci écran bi muy saabu sant naa
moom moo koy liggéey di dindi cat di dindi lépp loo xamante ni liggéey bu nekk sa yaram la saabu boobu ngeen di gis moom la ñuy ànd ak sunu émission bi Bamba fépp saa su ne moom it lépp loo xamante ni moo ngi ci yaramu nit wala nga bëgg a xam lu nekk sa yaram incha allahu taala numéro yooyu di daw ci suuf écran bi boo ci contacté incha allahu taala lépp lu nekk sa yaram ci kattanu yàlla ak mbaaxu yonent alayhi salaam di nga ko xam te boo jokkoo moom sa aajo dina faju ci kattanu yàlla mbaaxu yonent bi alayhi salaam kon mbokk yi lañ àndanoon tey suñu émission Bamba fépp muy ahlu xasaayit ñoo ngi leen dikk jamono ci yeneen invité ci yeneen émission yu am solo yoo xamante ni génnul yàlla ak yonent bi ak mbaaxu Serigne Touba bi nga xamante ni moom lañ yaakaar ndax yaakaar ko yaakaaru te borom Touba lañ yaakaar sunu jàmbaar ja Serigne Saliou Mbacké di ñaanal Serigne Cheikh mu Serigne Saliou saa borom yàlla yàggal ko sunu kanam darajee Cheikhuna Ahmadul Khadim kaanu lahu bi karam ba al Khadim darajee Cheikhuna Ahmadul Khadim amin bismillah amin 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 barke borom Tuubaa amin amin ya rabbi amin nañ lool de moom non